tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne nouveau nga ci chaîne bi ñu lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire. mbokk yi ñu teewlu Sa Ndiogou mu def jàngat lu am solo si mbirum kii di Azoura Fall ne yoon nag def na si jàngat bu am importance mbirum Azoura Fall coow li bari na si lool jamono bii nag mu mel ni patriotes yi dañoo nekk en colère contre premier ministre Ousmane Sonko loolu nag dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si vidéo bi. Azoura Fall avocat am li mu wax mooy que ne daal di tax ñu teekoo te muy dëgg ji mooy que ne nag dafa jàll ay baat yoo xam ne daal gars yi nit ñi rafetlu wuñ ko jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di Macky Sall ak Mame Mbaye Niang ñu teewlu Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko si ginnaaw bi ñu teewloo ki nga xam ne nag moo di avocat moom Azoura Fall. dañ ko téye parce que dañu ne dafa wax loo xamante ni du taf dafa ñàkk teggin waaye dafa laal lu ñu naan mërs maanaam ay cëru nit biñ koy assister man la woon ak maître Abdinar Ndiaye maître Saïd Larifou ak maître Famara Fati li ñu ko jàppee mooy dafa saaga Macky Sall président Macky Sall ba pare saaga également Mame Mbaye Niang donc loolu lañ téye tey Azoura Fall quel que soit maintenant infraction yi ñu ko toppee fee yi loolu kese la dafa saaga Mame Mbaye Niang ak Macky Sall bien que ñun cautionné wuñu loolu mais mën nañ expliquer lan moo déterminé Azoura Fall ba mu def loolu Azoura Fall def na kaso ak du topp juróom benn weer mu nekk ci benn néeg boo xam ne am na ñaar téeméeri nit yoo xam ni dañ leen fa daan tëral mu toog ay juróom benn weer yoo xam ni également nee na chaque jour fukki minutes ak juróom la daan nelaw kooku ku mu dal sa bopp day dem insisté wuñu nag sur son état de santé mais dañu jàpp ni bu demee ba loolu dal ko ci biir kaso bi mu def également 17 jours de retour de parquet te ku xam commissariat central xam ne mét loolu yëpp dal ko ba mu génn mer ci vidéo boo xam ne daté na depuis 9 mois mu taxaw di saaga ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoo ko tooñ loolu tey lañ téye Azoura Fall te opinion bi war na xam ne loolu kese lañ ko téye ak quelques qualifications. soo ñaari soo masaan dégg ko naan bàyyi naa Pastef bàyyi naa Sonko dootuma ko défendre am na ñoo xam sax dañu ñëw xam ne ay faux compte lañ waaye démb dañu gis ay nit yu ñu xam yu daan ne ci projet bi di kii ñu tuddee leen ay booyu Pastef démb daal am na ay réaction yu ñu def yoo xam ne nee nañu daal dootuñu soutenir Pastef ndax dañ leen a saraxe seen i noonu dañ leen a bàyyi justice Macky Sall bi fi nekk ñu teg leen di leen. waaw xam nga xuloo patriote yi moom ak Ousmane Sonko ku yabu di ci teey parce que booy yi mën nañ lu ne moo tax damay alerter rek pour moytuloo chroniqueurs yi balaa ñoo pëtax ci kàmbu booy yi parce que booy yi pareen saa yi mën nañu mere Ousmane Sonko mën nañu mere projet bi parce que peut-être dafa am yu ñu comprendre wut mën nañu waxee seen xol mën nañu wax mën nañu sax déraper ba wax loo xamante ni bii waruñu ko wax pareen saa yi nit ñi dañuy génne seen colère ci wax mën nañu wax parce que comprendre wuñu yëf yi nu mu demee mais ñoom ñooñu ñooy demaat toog déglu bàyyiwaat xel dellusiwaat wala seeni morom delloo si leen wanaat leen yeneen vidéo ñu dégluwaat xam ne lii rëccoon na leen ñu xam ne li ñu defar ba mu egg si fii waruñu ko parce que liñ doon xeex ci loolu rek lañ nekk mais dafa am loo xam ni comprendre wuñ maanaam pareen saay dañuy méngale ñii ak ñee te loolu boo ko defee gis ni ñeekat dafa am nu ñu taxawee woon ci seeni ñooñ ñii dañoo war a taxawee noonu ci seeni ñooñ ñii Sénégal gi yëpp seeni ñooñ la maanaam loolu lañ la jaay dañ la jaay ne la li ñëpp bokk ku ne jot ci amatut kii amatut gële Sénégal gu jub nit ñëpp bokk gis-gis bokk xalaat ñii loolu mooy li nga xam ni moom lañ la jaay peut-être yow am na ñoo xam ni peut-être dañu dugg ci loo xamante ni bi comprendre wuñ mais ak ni yëf yi di demee ni peut-être ñoom dinañ comprendre après parce que par yenn saay àddina
am na koo xamante ni kii moom teel na comprendre yi fi doo ko gis mu def yenn fautes yi mais am na nag ñu fës lool ñoo xamante ni bii wax dëgg fa yàlla liggéey nañ lu bari ci yëf yi pare woon nañ pour tayle seen bakkan xeex nañ def nañ lu ne mais nag comprendre wuñu loolu mooy li am dafa am ñu comprendre am ñu comprendre lii njariñ li nag mooy ki nga xamante ni kii moom wax na comprendre ba pare wax na nit ñi waxaat ak moom rek parce que kenn gënul leen a bëgg projet bi kenn gënul leen a bëgg projet bi kenn gënu leen koo gëm bu ñu waxee ne bàyyi nañ ko it dañuy wax rek bàyyiwuñ dara kon ku yebu tey ci daal ngeen seen diggante waay gis naa booy Dakar maa ngi koy nuyu dama koy suivre lu bari gis naa ko mu ne jeex na mais c'est que ñu bëgg kii lañ quoi vraiment dañoo bëgg Ousmane Sonko lañ bëgg quoi te bëgg nañ projet bi li ñuy wax noonu seen xol a tàng rek seen xol a tàng ñu waxee nenn ni mais du ñu bàyyi parce que xamuñu bu ñu bàyyee ci luñ jëm dëgg la ñuy wër te lii mooy dëgg te ñoom ci dëgg googu lañ ne comprendre nga maanaam bu ñu demee ba toog après seen xel dina leen yeddu quoi waaw seen xel dina leen yeddu quoi comprendre nga waaw man moo tax man damay wax ne démb su ma jege woon conseil Azoura yi foofu avant muy dem sax mënoon na def déclaration foofu waaw pour wane ni yoonay def liggéeyam waaw comprendre nga di wax patriote yëpp nañ ko gisee noonu yoon mooy def liggéeyam donc ñun dañoo respecté yoon comprendre nga waaw lu waay jàppale kii gërëm naa leen ci kii bi quoi waaw comprendre nga c'est que genre discours boobu daf doon am solo mais nag nañ xam ni rek pareen saay li président Diomaye waxoon l'autre jour jubbanti moo metti jubbanti dafa metti maanaam dafa am lu bari lu dëng loo xamante ne bi dañu dem ba jàpp ni loolu yoon la tudd yoon waaw maanaam tey yor naa nguur gi rek samay ñooñ lu leen neex ñu wax loolu du yoon loolu jamonoy Macky la waaw loolu jamonoy Macky li ñuy jël di ko comparer loolu nekkutoon yoon comprendre loolu nekkutoon yoon que ni ku saaga Macky ku saaga Ousmane Sonko ku wax kii lu ñaaw ak ku wax waxuma sax kii ku saaga Assane ak ku ma saaga ku saaga kii yëpp bu ñu la yóbbu ci yoon daa def liggéey loolu mooy li nga xamante ni mooy di normal waaw dëkk il faut que mu am il faut ñenn ñi def ay sacrifice comprendre nga parce que damay bañ a xuus ci beneen kii bi moo tax may limité wu waaye boo ñëwee ci beneen nga xam ne léegi dootuma am limite dinaa wax lu ma neex d'accord li ma bëgg a wax yëpp macha allah noonu ñi am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ngeen ko déggee nekk jàngat yu am solo analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sandiogou développé na ko si mbir mi nga xam ne nag am na mu nekk lu am important bokk na si mbirum ki nga xam ne moo di Azoura Fall coow li jamono bi bari na lool ginnaaw bi nga xamee ne nag teg nañ ko loxo kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko si ku fi nekkoon président di Macky Sall bu ñu sukkandikoo si avocat am kàddu yi mu yëkkati teg ko si Macky Sall ak Mame Mbaye Niang loolu moo tax ñu téye ko moom kii di Azoura Fall loolu la avocat am wax ñu bari tamit gis nañ que ne daal vidéo yooyu bi nga xam ne génn da daal bokk na si li tax ñu tegani ko loxo moom Azoura Fall nekk patriote bu mag a mag nag ak lu mën di xew bokk na si ñuy xeex si projet bi fu ñu gis premier ministre Ousmane Sonko si ay jamono ba nii sax ñu wax ak yéen dañu koy gis si ginnaawam ba xeex bi di tar lool di metti ñu ko doon seen moom Azoura Fall tey nag ñu teg ko loxo si nguuru ko premier ministre Ousmane Sonko loolu nag tax patriote yi am colère gu métti nag jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko loolu nag Sandiogou def na si analyse bu am important li ma si wax mooy que ne patriote yi jamono bi c'est normal ñu mer mais mer gi ñu mer nag nekkul que ne dañoo mere Ousmane Sonko dafay continuer ba di wéy non waaye nag mer la goo xam ne nit moom parfois da ngay mer daal di yëkkati ay kàddu wax te ñoom seen mer gi nag il faut ñu génne ko xëy na kontaan nuñ si ni ñu doxalee
waaye nag après mën nañoo comprendre loolu la Sadio di wax nit mën na mer wax te xamul li tax muy wax waaye wala xamul li tax nit ñi gouvernement bi doxalee ni ñu doxalee ba ñu mer mais bis bu ñu demee ba xam ko rek seen mer googu noonu mën naa walbatiku ba tax muy alerte nag ñi nga xam ne dañuy chronique wala sax ñi nga xam ne dañoo bëgg a sukkandiku si mbir mi bëgg ko politiquer ñoo xam bu baax a baax que ne rek patriote yi ak kii di premier ministre Ousmane Sonko tàq la leen yombul ak lu mën di xew rek nañ si def ndànk ndax seen diggante moom kenn xaju si moo ngi noonu mu nekk jàngat bu am solo yi nga xam ne dégg nañ kii di Sadio daal di koy def mu ngi noonu mu nekk lu am solo ak lu mën di xew ñu ngi xaar rek ba xam mbirum Azoura Fall ana fan lay mujjee ndax dañ koy téye ba léegi wala dañ ko bëgg a téye ngir yar ko wala lan daal man di xew ñu bari jàpp nañ ne moom wérul àndul ak sagoom kon lu mën di xew dañu koy bàyyi yàgg-yàgg mu ngi noonu musu mën di xew rek incha allah jël leen ko toppal di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi nga ñu teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi